Hassan Khamenei doomu Ayatollah Khamenei provisoirement dañ ko jëlee moom mooy conseil yi. conseil bi bu affaire bi jeexee dinañ fal koo xamante ne moo nar a gérer équipe bi mais pour l'instant falaguñ nit boo xamante ne moo nar a nekk équipe officielle Hassan Khamenei provisoirement lañ ko jëlee pour mu mën a gérer lépp li nga xamante ne aussi bàyyi na ko doon gérer ak gars yi pour l'instant comme que gars yi dañoo nekk en mission de guerre te ay ndigal yi nga xamante ne Ayatollah muy am na yeneen ñu mu tegoon ñoo xamante ne bu génnee àdduna balaa gars yi fal beneen Ayatollah ñuy continuer di gérer li nga xamante ne moo fa nekk pour gars yi mën a nekk en guerre loolu mooy li nekk à la sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw waaw ñoo tudd ak fooy wootee. fooy wootee. allo. fooy wootee nga coupé bàyyi ma jël kii après ku li tegal nga ñëw ci xibaar yi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw comment la waay. sëñ bi fan ngay wootee. maa ngi wootee Allemagne. Allemagne ban xibaar nga ñuy jox information Allemagne ak lu fa xew. ak ban dafa am benn suuf boo wàcc léegi même pas 25 minutes boo xoolee NBC TV seen tweet mi ngi wax ñu ne Kim On Jun mooy président Corée du Nord nee na bépp base bu nekk ci bombu Amérique ak Moyen-Orient naka waa Corée du Nord bëgg léegi ngeen la wàcc waa NBC ngay wax léegi billaay walaay talaay moom ñu ko na affecté ni Ayatollah Khamenei bu dee comme troisième guerre mondiale bi ci def parce que maanaam defee affaire yi yëpp jaxasoo fu mu nekk. waaye léegi capturé vidéo NBC télévision bi ba yónnee ma ko par WhatsApp balaa laaj bi di jeex. ok maa ngi lay yónnee. ok maa ngi koy xaar commande bi bàyyi moom léppam leer na waaye yónnee vidéo information télé ci ko directement wax kese taxul ma gëm salaamaaleykum. sëñ bi ñu ngi ziar. maa ngi ziar yaa ngi jàmm. alhamdulilah ñoo tudd ak fan ngay wootee. maa ngi wootee Sénégal. ah. Tel Aviv mooy Israël. waaw c'est Israël. waaw xanaa sa WhatsApp bi mais WhatsApp bi boo ko jëlee WhatsApp bi day WhatsApp Sénégal wala yow changé wu numéro. allo. waaw ñu ngi lay déglu. daa ko léegi jàppante ne ñëwoon soirée ñëwoon jàppante ne ñëwoon. allo. waaw ate ñëwoon loolu ñu jox ko xibaar wala information. Lubnaan maa ngi dégg ñu ne Iran mu ngi koy bombardé nii. fan. Lubnaan. ok.